yéen a ngi ànd ak seen portail Baol Média nekk fii ci Mbàkke Bawol ngeen ci am bépp actualité ànd leen ak seen portail Baol Média di premier portail d'information générale fii ci région bu Diourbel. Baol Média xibaar yu wér te wóor te leer. asalaamaaleykum wa rahmatulah ginnaaw bi ñu sant yàlla julli jonante bi ñu ngi sant Serigne Touba bu baax di ñaanal Cheikh Mamadou Mountakha suñu borom yàggal ko fi loolu tam wér di ko ñaanal kilifa diine ci Sénégal yëpp. xëy na point de presse bi waroon nañ ko woote wax ci leneen mooy sant waa département bi ci wóolu gi ñu wóolu ba yebal ñu assemblée nationale ñu am fa taxawaay bu rafet waaye di ñaan jaamu pexeem yàlla ak dogalam ndax biñ ñëwee ba léegi ñu ngi woon ci ay tournée muy man. muy honorable député soxna Fatma Mbodj muy honorable député Abdou Mbacke Ndaw di remercier militants yi ak yenn dese yi nga xam ne amoon nañu dem fa jàll ci seen borom ak ñi nga xam ne doon nañu jàppale ñu dem fa di leen seet mais ku ci nekk gis na démb benn sortie négative bu am suñ benn collègue député wax fa ay wax yoo xamante ni méngoo na sore na ak dëgg lool ñu ñëwoon pour indi ay leeral ndax yaakaar naa du moom moo tax ñuy tontu sax du li mu wax moo tax ñuy tontu mais leeral Sénégalais yi rek ndax li ëpp ci population Touba bi yaakaar naa ni ko Babacar Sarr waxee rek fu nekk jot nañ fa appel ñuy sant suñu taxawaay di ñu gërëm te jàpp naa ne loolu lañu waroon def te bu démb tey noonu lañ ko defewaat fi may tàmbalee rek mooy ci lim njëkk a wax ne du nangoo nekk commission di woote budget bu ñëwee plénière boycott budget bi loolu du ko def ba pare teg ci ne waaye Yewwi Askan Wi li ëpp ci ñoom bañ nekkee biir commission dañ naan woote budget bi ñëwee plénière woote wuñ budget bi mel ne loolu lënt na xel Sénégalais yu bëri surtout waa Touba. may xamal ne commission du député yëpp ñu am droit voté loolu mat a leeral la ndax commission 45 députés ñoo ciy bokk 45 députés yi pouvoir bi da ci am opposition bi am ci ñaari groupe parlementaire yëpp boo jëlee député Yewwi Askan Wi bokk commission finance 12 députés ci lay toll kon 12 députés yooyu ñu am droit voté te 12 députés yi du ma ne ñëpp voté wuñ mais li ëpp ci ñoom bi ñu eggee commission voté wuñ te muy man muy Abdou Mbacke Ndaw muy soxna Fatma Mbodj ñun ñett boo ñu jëlee kenn moo ci bokk commission finance muy Abdou Mbacke Ndaw te Abdou Mbacke Ndaw durant commission bi am na yu mu doon voté de mais voté wul yëpp te yi mu voté yëpp day wax ne ministère bi boobu indilee yeneen tontu yu leer bu ñu eggee marathon budgétaire bi ma xool xam dinaa voté wala voté wu ma kon loolu mat a leer la. beneen bi ñëwee plénière ñun voté wuñ ñàkku ñoo voté ngir ay conseils yu ñu jot suñu leader yi ndax suñu leader yi bi ñu dugalee ci suñu liste campagne am bi ñu eggee assemblée nationale dañoo bàyyi ak suñu coobare ñun ay mag jëmm lañ bu ñu jëlee budget Sénégal mu toll ci 6 000 milliards ci lu topp te topp na sax 6 000 milliards yi ëpp na. ñu xool ne Touba mooy deuxième capitale ci Sénégal ci wàllu dëkkuwaay doomu aadama boo jëlee budget bi yëpp li ci Touba di bénéfice motu 100 milliards ministère bu fa jaar interpellé nañ la ci question lu soxal département Mbacké du mën Touba ndax ñun député département Mbacké la bu ñu la interpellé doo ñu indi ay tontu danga naan loolu boolewuñ ko ci budget 2023 bi dinañ ko prévoir ci budget 2024 bi biñ diagnosté ministère yi fi jaar yëpp ñu xool ne lii du bokkut ak suñu bëgg-bëgg ak bokkut di wax Touba voté moo tax voté wuñ ko mais mooy faral di wax rek ne aw fen moom du bijaaw surtout booy fenal koo xamante ni yar na làmmiñam boo waxee midi une heure dina génn tontu la beneen bi ci toppaat tamit génn na Sénégal yëpp dégg ko mu ne bi muy dem Qatar assemblée nationale ñoo ko yónni pour mu superviser coupe du monde bi may xamal Sénégal yëpp ne du dëgg assemblée nationale benn nit lañ yónni muy ku ñu naan Omar Sy ndax moo jiite commission sport jeunesse moom bokkul commission sport bu demee tey jii Qatar seetaani coupe du monde bi xaritoogum ministre des sports ak xaritoogum waa pouvoir bi ñoo tax invité ko fa ñun ñuy xaritoo wutu waa pouvoir bi kenn invité wuñu Qatar te bu ñu invité woon Qatar tamit duñ dem ndax mënuñoo wooteel toll marathon budgétaire ministère yëpp dafa jaar département Mbacké bokk ci département yi Sénégal yi Macky Sall gën a delloo gannaaw ndax ñun fàttaliku wuñ Mbacké gii de mooy lieu départemental bi benn yoon bu fi Macky Sall ñëwee def immigré dara kon ñun amuñ droit dem Qatar kon mooy xamal Sénégal yi ne assemblée nationale yónni wu ko woon Qatar assemblée nationale kenn lañ yónni woon Qatar muy Omar Sy moo jiitu commission sport ak jeunesse bokk Yewwi Askan Wi moom la assemblée nationale yónni moom la jox ordre de mission du génn benn ordre de mission boo xamante ni assemblée nationale ñoo ko yónni Qatar loolu du ko génn ba àddina tukki loolu mën naa leeral bu demee Qatar xaritoog Yankhoba Diattara ak xaritoog waa pouvoir bi ñoo ko fa yóbbu beneen bi ci toppaat am na beneen fournée bu ñuy wax CAP 21 xaw ma CAP 16 am nañu koy woowee commission boobu Fatma Mbodj mii moo ci nekk su ma jumul CAP 21 Fatma Mbodj mii moo fa nekk absent ca commission boobu mais bi ñuy yóbbu moom lañu yóbbu ngir xaritoog waa pouvoir bi encore une fois kon ñun assemblée nationale dañu faa taxaw dignement représenté fa département Mbacké bu ñuy wax suñuy wax day feeñ ci département Mbacké duñu wax Touba rek ndax département bi ñoo ñu voté am na kenn ku ñu wotal ku nekk ngay am na kenn ku ñu wotal ku nekk Sadio Fatma Mbodj mi interpellé ministre infrastructure ci tëli Sadio bi tontu wu ko man ma interpellé ko ci tëli Bogo bi tontu wu ma
beneen bi ci toppaat tamit ministre de la santé bi mu fa ñëwee interpellé nañ ko ci poste de santé Sadio bi gis nga bi mu lay tontu ba léegi bu la neexee génn lettre bi li mu la tontu ne la prévoir ñu ko ci budget 2023 bi di budget 2024 bi ñëwee dinañ xool ba xam dinañ ko ci mën a boole. kon ñun li ñu Sénégalais yónnee woon surtout waa département Mbacké li ñu yónnee woon assemblée nationale am nañ ca taxawaay bu mat sëkk keneen ku ñëw fii nag jàkkaarloo askan wi da leen woo waxi neen kooku yow la engagé mais ñun engagé wu mais daal may xam ne buy wax na wax ak ñoo xamante ni yàlla dafa tëj seenu làmmiñ mais ñoo xamante ni yàlla may na leen làmmiñ boo fenee midi bu une heure jotee dinañuy weddi ko te li mu wax au début à la fin lépp ay kàcc la yoo xam ne dara du ko ci dëgg salaamaaleykum. loolu Sénégal yi ñoo koy siiti ndax mënuñu ne dañ laa wootee lu mat 109 000 voix ci département Mbacké ñu toll ci marathon budgétaire nga ne ko fi ñu ko dem di seetaani coupe du monde ñu ne la lan moo tax nga def coupe du monde nga ne assemblée nationale moo ko fa yónni te assemblée nationale yónni wu ko loolu Sénégal yi ñoo koy siisi ba xam war la wala leneen la beneen bi ci toppaat tamit bu fekkoonte ni dañ ñoo yebal assemblée nationale pour ñuy voté budget bi yaakaar naa kon suñu liste bi duñ ko voté liste Benno Bokk Yaakaar la ñuy voté ndax ñaari liste ñoo nekkoon ci département muy ñun ak waa Benno Bokk Yaakaar kon bu ñu joxee 109 000 voix yóbbu ñu assemblée nationale pour ñuy tàcc wa ilaa lu gouvernement wax ñu ne ko gonga dañ ñu fa yóbbu pour ñu contrôler action gouvernementale bi waaw xam nga loolu yi day indi ay jiwalo Ousmane Sonko tànn ko Ousmane Sonko ñi mu tànn muy man mi honorable député Soxna Fatou Mbodj Abdou Mbacké Ndaw ñoom ñoo bokk ci liste député Pastef yi moom intercoalition moo ko dugal ci coalition bi kon lu mu def dara lu ci engagé Pastef wala mu engagé président Ousmane Sonko amul bu fekkee ne dafa am ñu mu war waa wala Sénégal la war waa wala Sénégal yi ñun dañu boycotté budget bi moom fekk sugu leen ci ak jël ay responsabilité boobu kon ñooñu la war mais ñun li mu def amuñ ci benn responsabilité te bettuñu ndax bëri na kër kilifa diine buñ dugg ci campagne ci élection législative yi lenn lañ wax seen liste bi kenn ko nar a gàkkal mooy ki fi nekk di saaga kilifa diine muy Cheikh Abdou comme ni ko Babacar Sarr waxee rek conseil de casserole bi waaye Yewwi Askan Wi la concerné moom yoonam néewu ci kenn boolewu ko ci def nañ ko mu réussir loolu te bokku ci woon te dinañ ko defaat tamit dina réussir loolu te bokku ci mooy profité di wax ne président Ousmane Sonko woo na ma démb xamal Sénégalais yi nekk Touba Mbacké nañu warmal dëkk bu sell bi lépp luy xeetu yëngu-yëngal bu mu ci bokk bis ba képp koo xam ne nga am yëg-yëgu def ko nga paas ñëw Mbacké defee si ko si loolu mooy profité xam ne du war ma gu mu warmal Touba moo tax mu def ko fi en tant que jëmmi tudd président Ousmane Sonko di ko méngale ak ay saaga loolu mooy ñàkk xam président Ousmane Sonko ndax màggal 2018 xaw ma màggal 2020 bi mu ñëwee siyaare Sëñ Mountakha ba génn am na journaliste yu ko interpellé du ñàkk am ñu fi nekk fii bi ñu ko laajee li mu wax leer na képp kuy saaga kilifa diine yi bokkoo ci man boo boolee sa bopp ci Ousmane Sonko boolewul ci boppam ndax moom lépp lu mu am diine moo la ko may doon doomi kilifa diine yi taxut a nekk kilifa diine ndax li ma mën a wàcc ci yàlla boo jëloon Cheikh Abdou jël Ousmane Sonko ko gën a xam diine fukki junni yoon buñ doon tànn réew mi ci koo xamante ni moo gën a mokkal alxuraan ñoom ñaar boo leen taajee Ousmane ngay tànn buñ doon tànn réew mi ci koo xamante ni moo gën a mokkal hadis Yonent bi sallallahu alayhi wasallam Ousmane ngay tànn kon doon doomi kilifa diine ak doon nit diine du benn kon nañ bàyyi cisement de valeurs yi li ma koy wax nag mooy ñun ñëpp buñ bëggee politique waajuram bokk na ci tax ñu bëgg politique mu sin baara doy politique na ba bàyyi politique kenn mosu koo dégg mu yëkkati kàddu gu ñaaw wax ko kenn te bi muy bëgg nekk député bëgg bokk ci liste Yewwi Askan Wi ñëw na ko Ousmane Sonko du benn du ñaar jooy sax def na ko fa ngir dugg ci liste bi te ñun xam nañ ci lu wér a wér a wér màggalu Daaru Muti gi jàll bu man boog daw ma ko gis mu màggal si mais préféré na ñëw Daaru Muti kër Sëñ Abdou Mbacké fa lay yenn ngir bëgg a gisante ak Ousmane Sonko ñu tëju ñoom ñaari waxtaan Ousmane tamit sonnoon loolu pour mu bokk Yewwi Askan Wi lépp lu ko Ousmane ma sa wax pour mu bokk Yewwi Askan Wi rempli na ko def na ko dem na ba raamal Sëñ Moustapha Sy ngir jéggalu ko te xam ne gëmu ci woon dara kon nag du caaga ne boo bëggee falu man lu ñu la wax mën nga ko d'accord mooy boo xasee bi falu di saaga ay gor loolu mën naa ñàkk kon nag li mu wax ne Ousmane day saagaru kilifa diini loolu Sénégal yi laa bàyyi ndax kilifa diini bokk na ci ñu gën a adhéré wu ci projet président Ousmane Sonko fu mu dugg ci kër kilifa diini surtout ci Touba gi ma maîtrisé doom lañ ko fay def jarbaat lañ ko fay def sët lañ ko fay def ñoom ñëpp ku ci nekk di ko wàcce li kaamil ñii di yëkkati ay mbubb di ko jox ñii di ko boole ci seen doomi bopp yi kon jàpp naa ne jéem a diaboliser Ousmane Sonko ak waa Touba moom peine perdue la comme ni ko Babacar Sarr wax ñu ko ëpp crédibilité def nañ ko jàll ñu ko ëpp image def nañ ko jàll ñu ko ëpp dayoo ci dëkk bi def nañ ko jàll amuñ ci benn taxawaay ndax Sénégal yi waa Touba génn na xam ngeen bu ñuy wax waxuñu waa Touba ñun ñi ñuy waxal mooy ñu ko seen muy sol garam bu rëy di sol ab koppateem te xamuñ ko mais bu dee Touba gi moom xam nañ ko bu baax a baax a baax xam nañ ne tekkiwul dara ci politique ndax élection locale yi moo jiitu élection locale yi moom boo jëlee ay nombre de femmes dëgg-dëgg ay 117 lay toll ay 300 ndax buñ fàtte ne boo gisee tey jii mu amoon benn dayo bi dafa ànd na candidat sortant maire Mbacké ba moo tax tey jii mu mënoon jël 3e position ci élection locale 4e position mais kon ndaare lay xëccoo moom docteur Abdoulaye Niane mais nag yomb na nga ànd ak président Ousmane Sonko mu yëkkati la teg la ci liste la def la député nga génn di ko saaga loolu moom gis nañ ñu ko defoon fan lañ mujj ak moom ndax élection locale yi am na ku ñu jiitaloon mu génne moom la nit ñi fal
biñ ko defee gis nga 109 000 voix lañ am toog fii nekk honorable député te présidentielle 2024 tamit Ousmane Sonko dina gagné Touba 90% incha allah. xam nga procuration bi Omar Youm la ko joxoon loolu ñun ñëpp ñoo ko yëgandoo ci presse bi dañ ko yëgandoo ndax keroog biñ ne Sëñ Abdou Bara Dolly dafa def procuration ñun ñii ñoo jóg interpellé président assemblée nationale bi ne ko kan la def procuration ci kan la ko def mu ne ci Omar Youm daal di jóg ne ci man la ko def président assemblée nationale liir ko ne ko ci Omar Youm la ko def xam nga loolu ñun ñëpp ñoo ko yëgandoo ndax ñun xamuñu woon ci kan la def procuration beneen bi ci toppaat tamit nee na fàtte woon naa ko ñun ñëpp teew nañ commission man maa ngi fa woon Fat maa ngi fa woon Abdou Mbacké Ndaw maa ngi fa woon mu ne Antoine Diome du ma woote sa bit sa ndax yaa ma jàppaloon du ma ko voté ndax yaa ma jàppaloon yabal lu tolloog 30 soldats ñu ñëw sama biir kër jàpp ma Antoine sax dana ko waxoo dëgg xam nga ne jàpp 30 soldats xëjuñ ci yow ba dina jàpp loolu dëgg noonu la ko Antoine tontu ñun ñu nekkoon sax ba xam nañ la ko tontu mu ree Antoine ree kon seen reetaan yooyu mi ngi signifié lu bëree bëri te biñ ñëwee plénière dafa woote bit si ministre de l'intérieur Ismaïla Madior Fall ñëw mu ne ko dama woote sa bit si ndax yaa ma tëj lu woon biñ ñëwee plénière biñ ñëwee ci marathon bit si dafa woote bit si Ismaïla Madior Fall kon changement de situation yooyu ñun doole ñu ko laaj moom ngeen koy laaj ñun fa ñu nekkoon fa lañ nekk mooy wutiwuñ benn budget ministère bu fa jaar te loolu par principe lañ ko defee ndax dañ ne budget bu tenir en compte département Mbacké duñ ko wote te bu dee tey noonu lañ koy defaat ndax mënuñoo yor département boo xamante ni ginnaaw Dakar mooy département bi ëpp ay nit ci Sénégal luñ jëm fii may waxee yow nii amul benn tëli boo xamante ni ci Touba mi nga dox normal tëli yëpp yàqu nañ ministre Mansour Faye bi ñu ko interpellé ci entretien routier du Touba lan nga ci xalaat tontuwul ba keroog interpellé naa ministre des finances ne ko seetlu nañ question yi interpellé ministre infrastructure yëpp da ko ignoré tontuwu ci ban problème la am ak Touba Mbare Xames bi mu fa ñëw ñu interpellé ko ci poste de santé Sadio bi centre de santé bi tontuwul kon ñun question yooyu nga xam ne amaloon na solo département bi ñu yóbbante ko waxoon nañu yeneen yu wax nag moom la concerné. jërëjëf maa ngi nuyu askanu Sénégal yëpp di au niveau national et international di nuyu waa département de Mbacké honorable député Serigne Abdou Mbacké Bara Dolly bi ñu liggéey ci commission yi daanaka 5-6 jours la dem voyage li gënoon a métti ci commission yi fekkewu ko te commission technique la woon ay documents de référence la da nga koy lire comprendre ko te loo fekkente yow mënoo lire doo comprendre amuloo looy wax ci yenn documents yi bi ma xoolee sama agenda ci biir commission des finances bi 85 questions la posé 85 questions yooyu boo xoolee daanaka 29 ou 30 réponses laa ci am te c'était des questions ponctuelles yu jëm ci wàllu mbooleem ministères yi mu concerné ci biir Sénégal mais particulièrement département de Mbacké loolu ci biir commission des finances bi am na ci ministères yoo xamante ni li ñu waxoon am na quelques yu ñu ci voté mais lu ci ëpp voté wuñ ko te vote boobu doonul dara lu dul approuvé ne kii li mu proposé donc ñun da jox nañ amendement yi sous réserve que ñuy dem plénière la ci nekkit ñun li gënoon a tax ñun ñëpp à l'unanimité les membres de l'opposition ñu doon may benn bunt rek pour joxe ay input après dem plénière mooy jotuñu woon déjà la loi de règlement te la loi de règlement mooy wane xaalis bi nga xamante ni en 2021 état du Sénégal budgétisé woon nañ ko nan lañ ko exécuté loolu faaw ñun ñu xam ko deuxièmement bi ñuy def débat d'orientation budgétaire yi di def ay arbitrage ñun fekkuñu fa donc c'est que ñun fekkwuñ loi débat d'orientation budgétaire yi fekk jotuñu loi de règlement kon amuñu aucun élément yu ñuy permettre ñu mën a ne budget bi c'est un budget sincère ou pas c'est un budget de 60411 milliards de francs CFA yoo xam ne dañ ko orienté ci ay secteurs yoo xamante ni ñun jàpp nañ ne doonul secteurs yi gën a priorité pour Sénégal moo tax j'avais dit waxoon naa le ministre des finances ne ko man gëwuma un budget social budget solution et social ndax dana budget social la budget solution la ma ne ko man gëwuma loolu ñun li ñu gëm mooy investir ci li nga xamante ni mooy les secteurs de croissance porteurs de croissance muy l'agriculture muy l'élevage muy li nga xam ne la pêche muy la sécurité muy secteurs yi nga xamante ni ñoom ñooy tax am réew mën a développer mais quant à jël alali réew mi di ko perfuser nit ñi pour que seen xel dal ñu kontaan nga mën a def li nga def ñun d'accord wuñ ci loolu
xoolal rek ci wàllu sécurité xoolal Touba ak Mbacké insécurité bi fi nekk moo tax décision yi nga xamante ni xalif général bëgg na ko pour ñu gën a sécuriser dëgg ko aussi ñu ngi interpeller le chef de l'État d'ailleurs démb bi nga xamante ni jóge naa ci xalif général des Mourides dama dem ci guddi gi Dakar dajeeg ñi ma war a dajeel pour que wàllu sécurité ci wàllu Touba ak Mbacké njiiti réew mi def ci kemtalaay kàttanam pour mën a sécuriser askan déjà la rek c'est un projet ponctuel kenn mënatul jóg kenn mënatul génn Touba ni muy xëccee mbooloo ñu fiy def si lu baax noonu la ñuy def ko te safaan yi jógee moo tax nag ñi ngi xaar ba fekk une semaine ñu xool cette réaction ne serait-ce que ça rek leneen li ci des mooy honorable député Serigne Abdou Mbacké Bara Dolly ci biir plénière yi itamit dafa voyager dem Qatar seetaani football bàyyi ñu fa ñuy xëy 9h ku mel ne sëñ Cheikh Thioro Mbacké ku mel ne soxna Fatma Mbodj ku mel ne soxna Astou Mbacké di mag mais terewul dafa ñu installé wu à Dakar nekk ci hôtel député bu xëyee ñëw fa lay nekk ba guddi nga xamante ni bi plénière yi commencé dafa jël 2 jours rek 3e jour mu jël volam dem fa lañ nekk di liggéey suba ngoon guddeeg bëccëg bañ ne suba la ñuy clôturer la door a ñëw kon nag wax dëgg yàlla liggéey nañu ci campagne bi mu metti lool mu ne ci jafe-jafe sëñ Cheikh Thioro fa newoon soxna Fatma Mbodj soxna Astou Mbacké ak gor yu baax yi ñu àndal ñuy xëy suba ngoon guddeeg bëccëg di def suñu alal ak suñu coono suñu lépp ba mu génn te it dañ koo ji ngor ndax ba ñuy samp comité électoral bi nekku fi mënoon nañ ko cee bañ a boole mais dañ ko réserver place ne place bii kat moom lañ ko jagleel su génnee na ko jël su génnut tamit ñu xam ne jagleel na ko ñu def ko ñëpp ñaanandoo ci barke Serigne Touba yàlla dimbala ñu teguñ ci lu ma une semaine ñu libéré ko mu ñëw jël place bi kon ñun ay gor lañu ñoo xam ne dañ ko jiiteraañ àddina nag li am solo mooy nit bu fekkente ni da nga ànd ak say nawle ngeen ànd ci jàmm ñu jëlee teraanga iir la mënoo dara campagne bi wane na ko da ngay génn amoo foo jëm siège bi nga ñëw toog chaque heure nga laaj gaay fu ngeen ne soo mënee da ngay dem sur le terrain. yéen a ngi ànd ak seen portail Baol Média nekk fii ci Mbàkke Bawol ngeen ci am bépp actualité ànd leen ak seen portail Baol Média di premier portail d'information générale fii ci région bu Diourbel Baol Média xibaar yu wér te wóor te leer